dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 mu nekk mbir mu yéema révélation boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko muy question yoo xamante ni daf koy laaj dal di koy posé ci li nga xamante ni wala posté ci li nga xamante ni mooy page Facebook am muy xamle moom Cheikh Bara Ndiaye nii kat ñi nga xamante ni ñooy waa l'Observateur tey dañoo bind di xamle ni kat kii di Adji Sarr Baye Mbaye MC daf ko doon laaj lii di 600 millions wala doon sàkku ci moom ngir mu laaj ñi nga xamante ni ñoom la sekkal lii ñu jàpp ne ab complot la 600 millions ngir teg ak moom dil ginnaaw démb bi nga xamante ni doyen des juges dafa convoqué woon Adji Sarr ngir la waxtaan ak moom ci lu jëm ci audio yi nga xamante ni Baye Mbaye MC jox na ko juge bi Cheikh Bara Ndiaye mu ne mu ngi démentir journal bi nga xamante ni ñooy l'Observateur c'est wax jooju nga xamante ni wax nañ ko ni kii di Baye Mbaye MC da doon laaj Adji Sarr 600 millions moom Cheikh Bara Ndiaye di xam le ni kat tribunal ba kat waxu xaalis sax jógu fa waaye ba tey moom Cheikh Bara Ndiaye kat nee na day laaj ba tey question ndax kat tey mooy première fois boo xamante ni kat ñu ngi première fois boo xamante ni audition am na ci mbiru Adji Sarr te kii di procureur nekku fa waaye ki nga xamante ni mooy maître Thiali di avocat Adji Sarr itam nekku fa waaye ba tey moom Cheikh Bara Ndiaye muy posé question itam ni tey mooy première fois wala démb mooy première fois itam ñu woolu kii di Adji Sarr te maître El Hadj Diouf posé wul question waaye deful li nga xamante ne tam mooy déclaration muy post boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye mu ngi ko posté ci page Facebook am waaye ci fàttali tam di ngeen xam ne ni woote bi nga xamante ni woowoon nañ ko Adji Sarr ni ki démb ci talaata bi fële ca bureau doyen des juges ki nga xamante ni mooy maître El Hadj Diouf kat jamono jële nga ci ginnaaw boog wala kër àjjuma bi nga xamante ni am na ay journal yoo xamante ni bind nañ ko daf koo weddi woon moom kii di maître El Hadj Diouf kat daf ko weddi woon ni maanaam jotul benn kayit boo xamante ni kat day firndeel ni kii di Adji Sarr juge bi daf ko woolu niki talaata bi nga xamante ni moom lañ génnoon waaye kat day mel ni kon maître El Hadj Diouf li mu waxoon demewul noonu wala bokkoon moom moo yéex a jot li nga xamante ni moom mooy convocation bi jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221